nekkit lu am solo dañ naa le message est dans le rap te lii moo tax mbind am solo ndaxte boo fekkente ne déglu nga yéen seen son yi ngeen doon def par rapport ak yi nga xam ne ñu ngi koy am léegi ci hip hop bi ndaxte lii dafa jàngale lépp te ku nekk xam na ne li mu ci wax yëpp li ci ëpp yëpp dañ koy dund gis nañ ko ndaxte boo xoolee ay xaaj la ba ci jiitu mooy ki nga xam ne dafa dem bitim réew bàyyi fi ki nga xam ne moo di soxnaam dañ ko fiy gis da ngay am sa soxna dem tukki yàllaa xam kañ ngay ñëwaat fekkente ne sax dem nekkul dem bu normal yàllaa xam kañ ngay ñëwaat donte dangaa dem uuti bàyyi fi sa soxna donte lu ne mën na fay xew ndax ak lu mu mënti demee it ku jigéen ki dafa war a toog muñ xam ne kee dem dafa dem pour wuuti kan la wuutali njabootam kon yow mi fi des yow yaa ko war a yow yaa war a muñ toog xaar xam ne tôt ou tard rek yàlla dina def moom mu ñëwaat donte nag kee dem itam am na ci responsabilité mais bu fekkente ne yow itam yow ku góor ki dangaa dem bàyyi sa soxna fii nii moom xëy na moom muy dox ci naka si dul noonu dafay nekk itam loo xam ne dafay metti ndaxte boo ko dégloo ci son bi ki nga xam ne moo di jarbaat bi nekk si biir kër gi bu fekkente ne moom amul woon imaan tuuti ragalul yàlla lu ne mën na fay xew te boobaa itam dafay nekk loo xam ne dafay ñaaw ndaxte ki nga xam ne sa nijaay sa nijaay sa rakku yaay la wala sa magu yaay kooku sa yaay la bu fekkente ne moom am na soxna nga am noo si naka si noonu noo siy def vraiment dafay nekk loo xam ne itam dina ñaaw beneen bi mooy jabar ji war naa xam ne kii nii sama doom la ndaxte ki nga xam ne moo di sama borom kër jarbaatam la moom waru ko woon sax xool bët boo xam ne dina am audace di ko wax ne maanaam di am xel ñaar ci moom quoi pour ñu ànd te loolu dafa nekk loo xam ne jigéen ñi souvent ñoom dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax ndaxte comme niñ ko waxee sa jëkkër nekku fi rek warul tax ngay def naka su dul noonu ndax mën nga koo def ba leen fekk na ci mën nga cee def ba ëmb fekk la ci boobaa doom boobu bu juddoo nan loo koy lay mu ngi noonu foofu nga ciy mujjee da ngay am doom fi ngay mujjee mooy di ko jéem a yàq te boo ko jéemee yàq tôt ou tard da ngay feeñ ndaxte bakkan dafa fort kenn mënu ko sacrifier ba pare moom doo feeñ après boo feeñee fan ngay mujjee ci kaso bi ngay mujjee yàq sa avenir u doom sa jëkkër ji nga xam ne moom daf laa bàyyi woon fii dem bitim réew après moom looy def ci boppam est-ce que loolu moom bu tookatee foofu noonu xelam maanaam mu ngi noonu dootu tranquille da ngay yàq li nga xam ne moo du addunaam boo déggaate ci son bi mooy jarbaat bi ñi nga xam ne dem na laaj leen ndaxte mu ngi noonu Sénégal da ngay am problème dem laaj ci conseil bu la yàlla dimbalewul nga tase kenn koo xam ne ku baax la mu teg la ci yoon bu baax mais daf lay dugal ci kàmb gi après mu ngi noonu loolu la lay wax rendil jeeg yi pour amul ragal vraiment loolu merci ndaxte ndaxte lépp lu ci ëpp solo mooy saa su nekk rek yow amal taqwa amal ragal yàlla bi xamal ne tôt ou tard rek bés dina ñëw di nga rendre compte loolu fekkente ne yow am na ci yow rek lu bari daf lay dimbale te vraiment son bi comme ni ñu ko waxee te lii mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg ci musique mooy message bi ndaxte message bi mooy li nga xam ne moo ci am solo boo ko dégle rek war na am lu bëri loo xam ne war na koo def ci yow ndaxte vraiment lii kër gi doon tas la fan la mujjee ak moom mooy di ko génnee kër gi c'est parce que moom nanguwul li nga xam ne moom la bëgg mu defal ko doo fekkente ne kii nii am na xel ba bañ ne moom doo def lii moom ku jigéen ki moom moo waroon rus loolu war a bañ loolu war ne man sama jëkkër man du ma def loolu oui waaw mu ngi noonu xam nga dafa bëri conséquence fekkente ne yow jóge nga fii bàyyi sa jabar dem bitim réew lu ne mën na cee xew ndaxte comme li ñuy wax rek tukki moom lu ne mën na cee xew bu la yàlla dimbalewul nga am jabar joo xam ne am na ngëm-ngëm bi mën laa muñal lu nekk mën na fay xew ndaxte ki nga xam ne xëy na am na lu mu xam am fu mu toll woon toog ay at vraiment loolu itam dafa nekk loo xam ne neexut a muñ mais nag lépp it rek da ngay delluwaat ci sa borom bi nga xam ne moom mooy la sax xam ne rek tôt ou tard loo gis moom vraiment dafay jeex mais bari na difficulté yi nga xam ne souvent dafay def ci am quoi. non dëgg bu wér tënk nga wax xam nga lan mooy problème bi moom mooy ni ñu ko expliqué moom mooy ci am solo parfois aussi tamit dafa am ay femmes yoo xam ne ni parfois dafay xaw a doy waar yow booy ray sax boo demee ba mënul ray mais génn kër gi mais sa surtout mais booy boo xam ne nii daanaka sa jàppaatu jëkkër la surtout loolu dafay nekk